ñi nga xamni amon nañu yéné aussi ci ma jël place bi ñom ñep ma ngi leen di talalo dañ wax ni ndand rek mo ñu ñoo buma neen ndand toujours dañ dégg 40 village ñeen fukk dëkk yi ak juroom ben yi nga xamni ñoo sétu ndand ñom lay wax mu mënu jaar ci dëkk bu nekk ci turam waye buma neen ndand yu balé na ñep di leen wax ni tay ndand rek mo ñu wara ñoo kessé amul leneen fi buñ fi xasse ba dugg amul coloration politique amul dara liguel askan mo ñu taxal man ci lool la leen di wo di leen wax ni juroomi at yi yalla ñu la denk destiné commune bi képp ko xamni xamna ni li ñuy def bu ci duggalé loxom bu gëna dox fu ko ci xam xam fu ko mëna gisé wala fu mëna wax ak mom talal na la sama loxo talal na la sama nopp ko ñu liggéey bokk lañ bokk bay lolu dal ci la leen doon indi di sandar ñepp di gërëm ñepp di seen jëf jëf di wax jërëjëf ñepp wa salaam. Thank you.